am ba des mooy Casamance ñun ñëpp xam nañ ni Tonnerre yi day daanu mais lii ma gis nii raba tink lii nag du Tonnerre waaw lii du Tonnerre te lii may wàññi naan extraterrestre la xaw ma li mu doon donc mbir yi lenn la hold up building chaque citoyen bu ne war na mun a bàyyi xel surtout les villageois qui sont au niveau de lii fu mu daanu donc on vous donne des informations très claires mooy bàyyi leen xel nit ku nekk boo nee sa biir dëkk da ngay amal sa njëriñ dëkk sa njëriñ sa dëkk da nga koy amal njëriñ donc soyez vigilants et soyez compatis avec le peuple les villages qui sont au niveau de Kédougou Tamba des trucs comme ça ma ciy kontaan nag ci gendarmerie parce que jamono ji ñu ngi fay liggéey bu am solo côté Kédougou ak Tamba yooyu noonu donc affaire bii si képp bépp citoyen boo xamante ne boo gisee li loo xamul wool gendarmerie waaw wala nga woo sapeur may wax na ñu naan tëgg bi da koo bëggoon a toj pour jéem koo def ay ileer di koy séeréer yooyu nañ ko bay li daanu si lu ñu xamul nañoo moytu ay mbiram te den xooli ji li nga xamante ne ñooy autorités yi ñu ñoo xool loolu hold up building le défenseur de l'humanité jaa ngeen jëf